5M TV Sénégal. chaîne bi leen di jox xibaar yi leen ci anam yu wér te wóor. jaajëfal nañ leen mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi dañ koy tàmbalee ci nag li nga xam ne rek moom la ñu nag bare yoon bi jëm ci kër Ousmane Sonko kenn mënul dem kenn mënul dikk moom leader bu Pastef bile sax nag moom dañoo jël nag téléphone am ak nag lu jëm ci ay ordinateur am Cour suprême moo def lu nu mel Ousmane Sonko leader bu parti politique sénégalais patriote bile sax nag jëm ci wàllu liggéey équité ak fraternité di Pastef jamono ji ma nga foofee na ñu tëj ca këram foofee ca cité kër góor gi ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi lee di waa Libération ñuy xamal ni itam moom ña koy layal fi mu nekk ni bind nañu Cour suprême rek ngir rek ñu daal di koy may ab nag liberté moom ci juróom-ñeenti fan yile sax nag ginnaaw googee haute juridiction rek dafa ordonné ngir jëm nag ci urgence maanaam lu gaaw ngir ñu yëkkati lépp loo xam ne nag ay barrière la nag ci booru këram rawatina seen client bile nga xam ne nag fi mu nekk ni ñoom jàpp nañ ni kon war nañ koo mën a may rek jàmm ak salaam ginnaaw loolee way takk der yi jóge nag foofu nga xam ne rek mooy ca këram ci leneen itam moom avocat Ousmane Sonko yi ña ngay ñaan lépp loo xam ne rek mbiru Ousmane Sonko la ñu daal di koy sàmm rek daal di koy jël denc ko.